xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Madiambal Diagne jàkku personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne waa police espagnole ibbi nañ ay enquête daal di koy jëmale ci entreprise espagnole bii di AEE Power te ne li ni mel mun naa relancer waat scandalu Acer bi nga xam ne moom lañ daan àddu ci réewu Sénégal si li ni mel ci di Madiambal Diagne ne waa police espagnole dañoo daal di nemmeeku que ne entreprise bi ñu dippee AEE Power di ak entreprise espagnole ci contrat bu jaar ci diggante moom ak Acer bi nga xam ne Jean Michel Sène moom moo koy jiite ci réewu Sénégal que ne entreprise espagnole boobee dafa jébbaloon waa Acer si lu tolloog 37 millions d'euros li ni mel boo ko teekee ci franc CFA mu daal di nekk 2 milliards 450 millions de francs CFA te xaalis boobee da ko jébbaloon Acer comme avance. lu jaaxal policier espagnol yi nag moom mooy que ne entreprise boobee di AEE Power ginnaaw ba mu daan jébbal avance boobee daa fekkoon ne benn travaux amaluñ ko woon ci contrat bi. te tamit ginnaaw bañ demee daal di amal ay vérification di doon saytu xaalis boobee fu mu daal di dugg luñ daal di mën a am comme justificatif mu daal di bàyyi ko ci entreprise boobee di AEE Power moo ngi toll ci 19 millions de francs CFA. li ni mel nag moom moo sabab police espagnole bi di daal di laajte xaalis bi nga xam ne moom la waa AEE Power jébbaloon waa entreprise bii di Acer fan la daal di dugg lu des ci xaalis bi loolee la ñuy daal di jéem a lijjanti li ni mel nag moom moo sabab kii di Madiambal Diagne ne amaana police espagnole bi buñ toppandee mbir moomee dinañ daal di leeral scandale Acer bu amoon ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.